auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tey jii ñu ngi ci Daaru Manaan bi sëriñ bi jógee géej en 1902 fii la ñëw def fi 6 mois ba 1903 bi sëriñ jógee géej en 1903 novembre 1902 la jógee géej 1903 la defarlu woon kër gi dëkk fi bagage yi mu jóge woon géej yëpp daanaka ci kër gi la ko denc lu ci bëri suul na ko ci kër gi soo leen gisee solo kër gi ku déggoon sëñ Fallou waxam di wax damay taal kano yi ci kër gi la ko doon def Senghor sang sa kaw bi ngeen dégg ci kër gi la ko waxee lu bëri loo xam ne ay ñaan la tamit lu mu daan dugg di wéet ak suñu borom ci kër gi la doon am bon Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee kër gi dafa lakkoon mu koy yeeslu mu yónni maam Thierno ak maam Cheikh Ibra Fall ne leen da ngeen koy yeesal leen ma kër gi biñ ko yeesalee ba noppi ñu dem di uti ay équipement yooyu ñu doon uti dafa àndoon ak ay lalu xànjar ñu jël ko lëmës ko sëf ko ci ay giléem ñu dajeek benn pël bu tudd Demba Ngëri mu làmb bopp laaj yi ne lii kat ay gànnaay la mu dem wax ko mbaaxaan jote ko gouverneur ñu ne bon kii kat day bëgg a organiser une guerre sainte mooy jihad loolu nag moo indi problème bi parce que dañu def un conseil colonial à Saint-Louis boo xam ne ils ont convoqué tous les rois chefs religieux et chefs coutumiers ne leen ndax li mbaaxaan wax Serigne Touba day fexe jihad ak ñun bon nañu dem jël Serigne Touba exilé ko fu gën a sori Gabon muy Madagascar c'était ça le projet du colon jàppaat Serigne Touba comme yóbbu nañ ko Gabon dellu si te léegi mu ngi fexewaat di daanuwaat suñu kaw léegi nañ ko yóbbu Madagascar c'était le 7 juin 1903 fa la fekk Buur Sine suma maam Buur Sine Coumba Ndoffène Fandeb Linguère Sanu Diouf Cheikh Sanu Diouf Coumba Ndoffène Diouf Arodo Coumba Ndoffène Diouf ba mu fa fekkee Buur Sine daf leen ne man li ngeen di wax mënuma kaa nangu ndax mënumaa nangu koo xam ne dañ ko yóbbu juróom-ñetti weer yu manqué tuuti ci géej mu dellu si waat deful sax at di commencé waat def loo xam ne da ngeen ko nar a yóbbuwaat man loolu mënuma kaa nangu mbaaxaan ne da nga koy weddi mu ne ko mbaaxaan weddi naa la duma ci yem waaye dama lay weddi teg ci suma manto teg ci suma teraanga siin teg ci suma suufu siin teg ci suma njaboot laa la koy weddi léegi nag ñu déclarer une visite au lieu donc tubaab bi dafa instruire une délégation coloniale accompagnée par l'armée coloniale pour ñu ñëw visiter kër gi te suñ fi fekkee gànnaay dañu jël Sëriñ Tuubaa yóbbu ko déporter ko encore en Madagascar léegi le 12 la suma maam Buur Sine ne day ñëw ci Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa le 12 mu dajeek Sëriñ Tuubaa daf ko ne dama la seedeel ci suma kanamu nawle yi buur yeeg seen kii dama leen seedeel ne dañ la tuumaal ne da ngay fexe jihaad ma seede ne loolu amul lu dul yàlla xamuloo ko ma xam suma mbokku ceddo yi comme dañ lay visite lu dem suba ma bëggoon nga may ma man ak sumay gawar mooy ces guerriers on est 73 ñu wër kër gi ñu taxaw tey ba nga xam ne ceddo yi dañu ñëw suul fii ay gànnaay ba ëllëg suñu ñëwee visiter ñu gis gànnaayu ceddo yooyu
ñu jàpp la yóbbu la Madagascar te dama la ciy topp ndax man dama tegoon ci seede boobu dama ci tegoon suma manto teg ci suufu Sine teg ci suma njaboot Sëñ Touba ne ko defal naa la donc Buur Sine fii la fanaan moom ak Serigne Touba ay guerrier wër ko aar kër gi ba nga xam ne bu ñu ñëwee le lendemain di visiter muy le 13 juin mooy bis bii ñuy màggal gisuñu dara armée coloniale dafa retourner waat mais pour sécuriser ñoom tamit parce que dañu ragaloon Sëñ Touba ci lañ ko jëlee au lieu que ñu koy déporter Madagascar ñu yóbbu ko Mauritanie parce que moo gënoon a jege njabootam loolu mooy solowu kër gi nag beneen solo bi mooy Sëñ Touba dafa bind ci xasida fii la ko binde bu ñuy wax yaqini ilal jinaani xasida boobu bi mu koy bind Sëñ Touba daf ci ne moom day nattablewul ilal jannati ci tënk Sëñ Touba dafa sant yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teddaa yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu Sëñ Touba nee na guddi gàmmu passé na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kër gi guddi gàmmu Sëñ Touba nee na passé na ko toog na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gàmmu ba bët set ci kër gi la ko Sëñ Touba amee bon muy kër gu am solo ñun nag suñu projet mooy jël kër gi def ko musée boo xam ne d'abord structure circulaire bii nga gis boo xam ne moo nar a wër kër gi dañ ci nar a def ay tableau yoo xam ne tous les personnages yu Sëñ Touba mus a jàkkaarlool muy les gouverneurs le gouverneur Pinet-Laprade le gouverneur Moutet les chefs coutumiers ku ci mel ni le chef coutumier Mbaxane Buur Sine Coumba Ndoffène et autres dañu bëgg structure circulaire boobu ku ci nekk ñu defal la benn tableau def ci sa histoire ba nga xam ne les élèves les étudiants les visiteurs suñu ñëwee au moins di visiter kër gi dinañ mën a yóbbaale l'histoire de Serigne Touba l'histoire bi nga xam ne moom la Serigne Touba def ak les différents personnages yu mu mus a dajaloon loolu moo tax ñu def le projet moo tax ñu jël suñu temps nag parce que projet bii ñu koy def dañu bëgg mu def mu yàgg lool donc on l'a pas fait en brique wala ay pavé on l'a fait en béton ciment et fer pour durée de vie bi gën a mun a yokk waaw donc loolu moo waral ñu jël le 13 juin def ko journée de la vérité jël journée du 13 juin def ko journée des valeurs te dinañ def benn pétition au gouvernement signée par 1 million de Sénégalais pour que le 13 juin devienne une journée des valeurs une journée de la vérité buy inspirer suñu génération yi parce que suñ ko defee journée des valeurs de la vérité au moins suñu sëtaat yi dinañ wax mais journée bi lan moo ko tax a jóg ñu ne ab buur bu tudd Buur Sine Coumba Ndoffène moo jël teraangaam yëpp ak njabootam yëpp ak suufam yëpp seede ko koo xam ne mosu koo gis quand Serigne Touba bi Buur Sine di seedeel Serigne Touba mosul jàkkaarloo ak Serigne Touba mosuñoo gisante mosuñ te sax xamante mais dañ ko wax loo xam ne nanguwu ko mu seede ko ci seede dëgg te jamono jooju jege woon tubaab bi moo gënoon a ëpp teraanga ci ñu bëri que di toog di opposé wu tubaab bi ndax tubaab bi amoon na doole donc loolu mooy doole Sëñ Touba loolu mooy solo bis bi ma ànd ci nag ak waa kër Sëñ Fallou mi nga xam ne tey jii kii suma soxna si di soxna May Mbacke Abo di doomu Sëñ Abo Baraka mi nga xam ne daf ñu ko jox ñu gisante tamit bëggante parce que jóguñu rek saraxante dañu bëggante ba pare waaw sëñ bi nag c'est l'amour alors
donc mu ànd ak baayam yëpp gis ngeen tey jii la journée a été marquée par une forte présence de la famille de Serigne Touba ñëpp ñëw nañ fi loolu déjà ñu ngi leen ko ci gërëm di ci gërëm la xalif général bi nga xam ne moo joxoon baayam ndigal pour mu ànd ak moom ci bis bi baayam jël ndigal loolu jox ko sëñ Badawi mu ñëw représenter le xalif général représenter sëñ Abo baayam bon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di ci sàkku seen ñaan di yeesluwaat ci ñoom su ma soxla na nag waaye dama jébbalu ci moom da ko àdduna bi xam. macha allah dañuy def une pierre deux coups mënuñu jàkkaarloo ak yow nga jiite kuréel politique te duñu wax ci politique. may ñu ko. may ñu loolu. politique guma mais sa